Baye Seynou Thiaw Laye doy na yàlla sa barke Baye Ablaye Thiaw Laye Alaye Hachim Tahirou Sarr moo bëri caaxaan wala Alaye Hachim duñ ñëw sax directement ci moom dañuy dem déglu waxi tayam ak waxi démbam bu ko defee ngeen xam bu baax a baax ñu wax leen Tahirou Sarr mooy kan ak li mu bëgg a def mooy lan am ngeen 2 minutes sedda am ngeen Alaye Hachim merci beaucoup. bu Farba est-ce que kon la façon dont bu ñu ko defee ak Farba ak Tahirou Sarr ma koy rëccu parce que finalement je vois que c'est un dossier politique. Ah oui, ouais, parce que ba fi ñu tollu tey xam nga y a ce qu'on appelle la traçabilité de la responsabilité xam nga Tahirou Sarr Seydou Sarr Farba Ngom kenn si ñoom liggéeyul trésor mënuñu yeewu am xaalis boobu ñu ne trésor du jóge kan moo leen ko jox parce que dans l'affaire on sent nettement que dañoo bëgg rawale benn ancien ministre des finances dañoo bëgg rawale benn ancien directeur des impôts et domaines dañoo bëgg rawale ancien directeur des domaines ba benn sax chef d'agence du trésor donc ça veut dire quoi ça veut dire que maanaam kan ak kan ñoom ñoo jël xaalis bi génnee ko trésor parce que mënul ñàkk un ancien ministre des finances mënul ñàkk un ancien directeur des impôts et domaines mënul ñàkk un ancien directeur du trésor pour n'en citer que cela donc ça veut dire que suñu jëlee sacrifier Farba Ngom sacrifier Seydou Sarr bu ñu woowee Tahirou ça veut dire que donc c'est un dossier politique politique mooy bëgguñu carrément gas affaire bi parce que xam nga Sénégal dafa am loo xam ne daf fi am te il faut ñu waxtaane ko te mu doon dëgg mooy Sénégal su doon nag ñu koy tër ñu koy fees ñu koy pàccoo di ko dundee di ko lekk jigéewul si ñeent koor yi mooy inspection trésor inspection impôt inspection domaine inspection douane du ñëpp nag parce que exception day am fu nekk mais ñooy kuréel yu dàkk sàcc dàkk dëkk dàkk lekk Sénégal ci administration bi te loolu mooy le véritable système bi nga xam ne man foofu laay xaar reddition des comptes démantelé ko bañ a doon certainement ni nga ko waxee règlement de compte surtout ci ni ñu doxalee ci yenn li am en tout cas li am ci dossier Seydou Sarr Tahirou Sarr ak Farba Ngom man dama gëm ne c'est un dossier politique c'est un règlement de compte fay benn ñaar dañu war a tëdd man dama ko wax dama ne Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye nu ñu ñëwee dañoo ñëw en tant qu'héros mais dañoo xaw a dese doxinu héros man su ma jëloon pouvoir bi l'après-midi même di nga dégg ñu ne maison de Farba Ngom saisie ses voitures saisies sàcc yëpp nga jël saisir leen enquête yi au moins ba xam ndax loolu moo koy doxal enquête yi am na xamal tey rek commencé nangu kër yi yow tamit dama ne la Macky Sall déglu ma enquête am na nañ bëgg bu ñu jax Sénégalais yi Macky Sall moom moo toog ne enquête yaa ngi nii ma teg sama bureau maa ngi teg sama conc enquête yi pare na son bouche ma oreille lan mooy facteur négatif bi si loolu corps de contrôle dañu war a am pouvoir judiciaire xam nga pouvoir judiciaire en France corps de contrôle day am pouvoir ne nu muy conclure benn enquête ci Ahmed Aïdara ne dafa def lële ki conclure enquête bi moom day am pouvoir jox la mandat d'arrêt arrestation fii nag looloo fi amul fii ay recommandation rek la ñu li desoon ci enquête yi lenn kese la maanaam un mandat d'arrêt waxuma la ay wala ay instruction de mais juste un mandat d'arrêt kon mandat d'arrêt bi nag bañ ko affecté le président Bassirou Diomaye mënoon na ko saisir le mardi soir man loolu laa gëm maintenant nag nga bàyyi fi gars yi dem ay Umra ay Dubaï ñi lay photo di la nargué ñi dem États-Unis ñi dem fu nekk ñoom la rek mais de façon li wóor ba wóor mooy yoon amul yërmande yoon amul sentiment yoon amul émotion man loolu laa gëm damay ñaan nag li yàq diggante maanaam nu mu tuddati Macky Sall ak askan bi Abdoulaye Wade ak askan bi mooy maanaam ñaan njekk parce que ñaan njekk moo yàq République Sénégal fii ñaan njekk moo tax yoon mënu fee dox normalement ay link quoi ay link Mimi Touré ak Ousmane Mimi Touré ak Macky Sall suñu xulowee seen source de xuloo si ñaan njekk la jógee ci affaire reddition des comptes Idriss Seck ak Abdoulaye Wade suñu xulowee seen source si ñaan njekk la jógee te yàlla bu mu dal Bassirou Diomaye président Bassirou Diomaye Ousmane Sonko parce que dama xam ne que Ousmane Sonko am nañu président Bassirou Diomaye am nañu yéen a lijjanti ko dama leen di ñaan rek ñu bañ a déglu benn ñaan njëkk te bàyyi yoon def liggéey. kan mooy ñaan di ñaan da nga yaakaar dafa am ay forces extérieures yoo xam ne mën nañ leen teg pression boobu. bëri na fii am na ay forces extérieures tant religieuses que tant lobby tant lépp am na fi bëri na fi c'est la vérité am na fi ay communautés yoo xam dañu fi dëkk y a même des communautés étrangères yoo xam parfois dañuy sax ñaan njëkk ci yenn dossiers yoo xam maanaam ci état la concerné te seen yoon new ci loolu bëri na fi état Sénégal c'est un état complice de beaucoup de choses man loolu xam naa si dara état Sénégal am na yoo xam soo xamee doo ko wax quoi grawul
peut-être mais wax ñu xam aussi non dama lay expliquer rek c'est-à-dire dama lay ñaan rek virusu ñaan njëkk bi bu mu dugg ci diggante Ousmane Sonko wallaay Hachim pour yéen ñi comprendrewul c'est la même personne. Tahirou Sarr bi doon wax ak Sarr Tahirou bi ñu di wax benn Tahirou bi la même sikkim gis ngeen ko même taille de sikkim même couleur de sikkim même couleur de yére même couleur de kanam même lunette même Tahirou Sarr mi la Tahirou nag wallaay Hachim c'est un opportuniste. Il a pris li nga xamante ni Chine waaye nag fii li fi changé lenn kese la fi mu doon waxee bu njëkk fa mu doon waxee mooy 2A TV tey fi muy waxee mooy Sen TV maanaam dafa mel ne fenn fépp fu mu ci dem rek day bëgg a wax li neex auditeurs yi seetaan ñooñu xam la waaye Tahirou daa dem jël ci li Ousmane Sonko discours Ousmane Sonko li gën a am importance fexe cee convaincre mbalit yi doon topp Ousmane Sonko ñenn ñi nga xam ne si gëmuñu dara dañoo neex a yóbbaale neex a séduire par des expressions par des mots et cetera happy birthday to you joyeux Noël bi mu ci jël ba am ci nag xam ne jeexal na ci lu mu ci mënu woon jël avant élection législative mënatu ko cee jël mooy camp wu Ousmane Sonko ñi gëm projet bi ñi gëm rupture ñi gëm ñi am patriotisme lim ci soxla woon jël ko ci te boobaak léegi xam na dara yokkuwu ci depuis un certain temps beneen nit ñëwul mun naa dem ci beneen camp bi am lu ma fa récupérer xam la beneen camp bi nag mooy camp bi nga xam ne si biñ demee ba ñëpp xam ne ñi toppoon Benno Bokk Yaakaar topp Amadou Ba maanaam dañ commencé seen xel di teey ci Amadou Ba parce que waxul ci dossier ñoom Farba yi waxul ci dossier ñoom gars yi APR yi ñuy jàpp Macky Sall waxu ci mu nekk di jouer les opportunistes pour yaakaar ne mooy ki nga xam ne bu ñëwee défendre leen rek ñooñu dinañ ko jox bopp mu ñëw di waxee nii muy waxee te xamul ne c'est un coup fatal qu'il s'est donné en pleine gueule. Tahirou Sarr, je sais pas ce que vous voulez faire savoir, je sais pas ce que vous êtes en train de faire loo ci jublu ak lan nga ci natt ak lan nga ci espérer comme résultat mais je peux vous jurer que c'est le coup le plus fatal. Vous êtes en train de vous tirer une balle dans la jambe. Coup fatal ci sa carrière politique moom nga def. Vous êtes en train de défendre des sàcc yoo xam ne ñoom sax yow li nga leen di waxal ñoom ils disent le contraire. jàng nañoo jël xaalis fay xam ne du politique dañoo luubal ñu yóbbu leen ñu jël cautionné teg ay milliards pour mën a génn te ni nga waxee waruñu leen woon a jàpp cela veut tout simplement dire que da ngaa cautionné. ñoom sàcc gën sàcc te ay rapport joxe ko ñoom seen bopp amul lenn luñ ko mën a layee ba seeni avocat mënuñoo génn ne sàccuñ mënuñoo sañu ñoo génn dañu waruñu leen woon a yóbbu ñoom fii ne pour xam nga lan la ñuy plaider pour li ñu joxe nañ lu tax bàyyiwuñ leen pas une question dañ leen waroon a yóbbu yow yaa des ci loolu parce que ñun romb nañ loolu Sénégalais yi fàtte nañ ne ñii dañ leen waroon a yóbbu ñii dañ leen waroon a jàpp Tahirou nag da ngay bëgg naa féq waaye nag c'est très très normal doomu Idrissa Seck nga vous êtes toujours dans les magouilles politiques dans les taf yëngal dëbb li njaa njuuj njaaj fexe def li ñuy wax massification loo mën a récupérer fii nga récupérer fii ma ne la parti yëpp boo fa demoon récupérer fa 1000 personnes 2000 personnes 4000 personnes sa wax ji rek tax na dootoo doon dara politiquement ci réew mi yaa bon mais nag man sa teg xel gi maa ngi ko comprendre ci bi nga ñëwee booy wax xelum ku yor 12 ans nga yor boo toogee yor jëmmi ku yor 35 ans waaye it def sa bopp ci li ngay refléter ci ay maguy politique nga nekk ku yor 86 ans ba sa sikkim bi gis nga ni nga ko defee weex bay jaaw sa bopp bi weex te nga wax ne amoo 40 ans mooy que ne tout simplement vous n'êtes pas authentique c'est lépp false la on dirait de l'artificiel yaa bon alaay Agib Tahirou Sarr moo xorobu rek laay